الحمد لله المجيد ذي القدر من خصنا فضلا بليلة القدر الحمد لله المجيد ذي القدر من خصنا فضلا بليلة القدر bismillahi rahmaani rahim barkeb Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul barkeb Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul barkeb Seex Abdul Xaadir Mbàkke Jiili borom léegi-léegi barkeb Seex Abdul Xaadir Mbàkke Jiili borom léegi-léegi barkeb Seex Abdul Xaadir Mbàkke Jiili borom léegi-léegi mbooloom ñi ngi siyaar ñëpp te di leen nuyu di leen màggal ci kàddu Seex Abdul Xaadir Mbàkke Jiili borom léegi-léegi suñu yaakaar tey ak ëllëg di ko ñaanal sama borom yàlla guddal aw fanam te wéral ko lool ci barkeb Seexul Xaadim Mbàkke di siyaar site bii nga xam ne si moom lañu jàkkaarlool moom itam di ko ñaanal ci kaddu Cheikh Abdou Khadre Mbacke Jiili borom léegi-léegi ñu dema dem ba mu doon télévision ñëpp di leen seetaan adduna bi yëpp ci doole Serigne Touba barke Cheikh Abdou Khadre Mbacke Jiili borom léegi-léegi boo leen gisee nag jataay bi ngeen xam ne tey jii la guddi laylatul xadr Serigne bi nag fu mu mën di nekk muy lu mu mën di doon guddi laylatul xadr fii la koy defee ci jumaa yi Serigne Touba ji di maamam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ànd koog taalibe yëpp di séddale ay bernde ànd ko mbokk taalibe yëpp mboolem ku fi ñëw rek incha allah rab boo ñëwee fii ngay fekk sëriñ bi at mu ne murid yi ko gëj a gis yëpp ak lu mu yàgg-yàgg fii lañ koy dàkk guddig laylatul xadr xam ne dina fi teew moom mbooloom di fi séddale ay bernde di fi sant sëriñ Touba di ñaanal waa adduna suñu borom defal leen tawfeex ci doole sëriñ Touba mi ngi ñaanal adduna bi yëpp ñëpp am jàmm ci doole sëriñ Touba site bii ngeen jàkkaarloo suñ baa ngi koy ñaanal mu yokk lool ci doole sëriñ Touba taalibe yaa ngi nii bernde yi ngeen di gis yëpp mboolem ñi wër ñëpp di séddale bernde yi mbooloom sëriñ bi leen àndal di liggéeyal sëriñ Touba maam Xaadim Rasul nii la ko jàppoon nag at mu nekk moom gëj na fi lool waaye gis nga taalibe yi kenn ku nekk xam na ni at mu ne sëriñ bi fii la koy defee ñëpp dàkk si nañ ko fi mboolem ñi nga gis ñu wër ñëpp sëriñ bi lan dàkk si fii di ko fi wër si sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal sama borom guddal aw fanam te wéral ko ci doole sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadre Jiili borom léegi-léegi yàlla na fi yàgg te wér jërë ngeen def siyaar ñëpp mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nekk di la siyaar leen màggal bu baax a baax di am mbégte ak tawfeex di teewaat ko ren di ñaan suñu borom nangul ñu suñu koor ak suñu jaamu yàlla yëpp di siyaar mbokk di siyaar waa site bii nii Darou Rahmane TV di am mbégte ak tawfeex bu baax a baax a baax comme niñ ko daa defee chaque année bu jot rek ren ñu ñëwaat fii nii ci jumaay Touba ji pour dundalaat guddig laylatul xadr comme wax ju am solo ji fi jàll léegi sëñ Cheikh Abdou Mbacke wax ju am solo ji fi wax ak sëñ Gaynde Mbeng mi ñu leeralee yëf yeeg guddi gi nañ koy dundal léegi yëpp waaw comme nii moom dafa am yoo xam ne maanaam muy laylatul xadr ak gàmm moom ni ko Touba di dundale moom néew na faneen nuñ koy dundalee comme lu weesu niñ ko war a dundale waaw ndax boo ñëwee na gis mbokk yëpp danañ fi nekk ba fajar jàng alxuraan jàng xasida salaatu ala nabi jaamu yàlla ku ci nekk ñaan boo mën nga def ko ak di berne waaw ndax sëriñ bi moom ku ne xam ne léppam dafa ànd ak berne ak weeru koor joxe ñam ak tiyaaba ji ci nekk yëpp rek moo war a gis jumaa ji mbooloo mi ngi fi gis yëpp noonu lañ ko defee ci dëkk sëriñ bi yëpp tamit waaw foo dem ba Daaru Karim ña ngi ko fay màggale kër Soxna May laylatul xadar ku ne xam ne laylatul xadar Touba rek sa xel day Soxna May di ñaan suñu borom yokk ay leeram taas ci barkeem ba lépp yool bu ci waaye def jaamu yàlla bu ci waaye def rek yool bi suñu borom fayal ñu ko ci ndax dimbal gi ñu dimbale bañ man di ko fekkee ba di ko dundal comme noonu comme ni ko kiyee ndax lu baax rek moo mat a toppandoo mooy comme ni mu ko daa defee noonu moo waral tawfeex jooju noonu ñun ñëpp suñu xelal suñu xalaat yëpp dem ci ndimbal googu muy daa dimbalee daa ko def boobu ba jamono ji mu yaatu ba ku nekk di ko mën a defal sa bopp waaw di ñaan daal ñu fekk ko at yu bëree bëri jaamu yàlla bu ci jaamu yàlla suñu borom fulal ñu ko ci daraje Serigne Touba waaye di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di am mbégte ak kontaan tawfeex sëñ Cheikh Abdou di ko sant bu baax ci wax ju am solo ji moom li mu wax lépp rek daanaka amatul luñ ca mën a teg ndax niñ ko war a dundalee lépp leeral na ko waaw kon di ko sant bu baax a baax ndax dimbaleeti nañu daal wax dëgg yàlla ak soññee la ñu ko waxee noonu rek ñëpp góorgóorlu xamee ko noonu jëfee ko noonu asalaamaaleykum wa rahmatulah من خصنا فضلا بليلة القدر